bé ça va ça va. mais Lalla yow bu la ñëw doo da ngay ñëw ambiance xam nga daawoo def nii quoi lu xew Lalla. non di dara. bé déglu ma dara la kay ndax yow daawoo sa kanam bi tey dafa béliwul lan moo xew et dis-moi lu moo xew s'il te plaît. en fait sama papa moo ñëw tey ñu def ménage si benn côté sama benn côté. mais histoire yu yàgg yooyu mooy lan yow sa papa ne lay xëy un bonjour rek ñëw ni da lay may koo xamante ni si miinante wu leen am naa solution de da ngay ñëw fii man a yow ñu neexal ko nga xam ni moom boo demee du la respecté. noppi yow looy wax nii lii la olof Njaay di wax naan lekk ko ci cere ji ba pare bëgg si xëpp suuf.